Quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Yow Papa Noël, soo jugee ci kaw asamaan andi junni fowukaay, bul fàtte sama marakis. Yow Papa Noël, soo jugee ci kaw asamaan andi junni fowukaay, bul fàtte sama marakis. Dinaa la xaar duma nelaw fas yéene xool ba bët set ngir am junni fowukaay yu ma bokk ak sama xarit yi. Dinaa la xaar duma nelaw fas yéene xool ba bët set ngir am junni fowukaay. Toujours très amis avec les enfants. Dafa nekk xarit avec les enfants. Donc bienvenue Madame Coumba Gawlo. Kiné maa ngi Coumba fi Gawlo, je vous présente. moi Coumba ça va bien alhamdulilah maa ngi nii je vais très bien alhamdulilah mu mel ne wuri wa bu demee këng waxi mag dem dañ caali nee naa leen jël faw am te luy naanu buur nag bu ramee ba ci ndong faxas ko day daal di jot mu mel ne ki ñëpp doon xaar dafa yegg si muy Mama Coumba ba nga dugg see ban impression nga njëkk a am. waaw Kiné maa ngi lay nuyu bu baax di nuyu seen auditeur u rajo bi di Fem FM 87.9 di nuyu xale yi ma fi fekk yépp ak seeni waajur di la wax ni am naa mbégte bu rëy ñëw fii en tant que artiste en tant que yaayu xale yi en tant que président association Lumière pour l'enfance Coumba Gawlo mais aussi en tant que PDG du groupe Go Média bi ma dugg see am naa xol bu sedd am naa xol bu neex ndax xam nga xale yi ñoom samay xarit lañu te kon tey bu fekkente ni def nañu lii rek pour bégal leen ndax Fem FM xam nga c'est la radio des enfants la radio des enfants aussi dañu war a jox xale yi seen wàll donc am naa mbégte bu rëy bi ma dugg see fii. macha allah mu mel ne kontante la ñuy yëg ci li nga xam ne moo di ay cadeau waaye ku ne xam na ne mbir mi daawul woon demee nii da daan gën a xumb gën a yaatu waaye ku ne gis na contexte coronavirus bi ak malgré li am yépp taxul nga bàyyi benn yoon da nga ne malgré coronavirus bi mbir mi dama koy yeggali daal di koy defee fii aux alentours de la radio mbir mi nekk loo xamante ne lu yéeme la daal. waaw xam nga at mu jot dëgg la dañu doon fêter Noël enfant programme boobu ñuy wax Noël enfant ak Coumba Gawlo mu nekk programme boo xam ne dem na ba am lu ëpp ñaar fukki at ren nag coronavirus bi moom defe naa ni du loolu rek la laal mën naa ni li mu laal ci àdduna bëri na programme bi bokk ci waaye it rajo Fem FM comme mooy rajo xale yi suñu association yi daf ko faral di def at mu jot ñu ne duñ ko jéggi nañu xool même bu ñu mënul dajale xale yépp ndax il faut aussi ñu respecter mesures barrières yi nañu dajale rek quelques xale ci rajo bi pour ñoom it ñu jéem leen sargal jox leen ay cadeau ndax Fem FM rajo xale yi la pour saafonteeg ñoom bu ko defee xale yi xam ne non seulement fàttewuñu leen mais xam ni it am nañu xarale goo xamante ni nii seen soxla ak seeni mbir fa lañ koy mën a waxee désormais. macha allah bu nekk loo xamante ne am na solo bu baax a baax parce que bu ñu dégloo ay kàddoom xam ne jox na xale yi benn importance bu jéggi dayoo xam ne teg na xale yi place bi nga xamante ne war nañ faa tegu donc bu ñu gisee loolu ñu bëgg a xam rek xale yi nan la ñu mel à tes yeux en tant qu'artiste mais également en tant que mère de famille. waaw xale yi lu am solo ci sama mbir la sama jëmm sama xol sama lépp ndax ki ne xale mooy avenir. soo bëggee am avenir bu baax ëllëg da ngay investir ci xale yi nga dugal leen ñu jàng école nga encadrer leen nga former leen nga taxawu leen moo tax ëllëg nga mën a am espoir u am ay njiit yu baax njiit yu am fulla njiit yu taxaw bi nga xamante ne nii moo ci war
kon man damay ñaan suñu ay nguur ak waajur yi ñu investir ci ndaw ñi loolu moo waral ñu ubbi rajo bii di Femme FM télévision bi incha allah bu yàggul dara dina ñëw ngir xale yi di gën a am ay programme yu leen concerné mais projet la mënaguñu ci wax waaye déjà rajo bi li ko tax a jug rek bokk na ci bu jigéen ñu wéyee ak aada ak cosaan xale yi pour seenum njàng pour xale yi seen xam-xam pour xale yi seen ay histoire pour xale yi lépp lu leen ñor loolu lépp pour wane ni man dama xam valeur xale ndax xale mooy nekk mag te boo bëggee am mag mu am fulla mag mu tekki dara ëllëg mag mu am responsabilité ngay commencer nga yar xale. macha allah mbir mi amatina solo kàddu yi yemb na bu baax a baax mel ni liñ doon xaar at yëpp liñ doon xaar weer yëpp daal dina yegg si ba noppi kon ni mu ko waxee rek mooy yaakaaru réew xale la ñu war a jëmbat suuxat ko ci responsabilité kon ni mu ko waxee bu ñu dégloo daal ay waxam li mu résumé rek mooy saa su ay tànkam pëndee rek ndaw yaa ko waral mais ne mbir mi neex na ba noppi ndax fii kenn ku nekk bàyyi na ay yitteem xañëw mooy remise des cadeaux léegi maman Kumba dañuy dem ci remise des cadeaux. Papa Noël, peux-tu descendre du ciel avec des jouets par milliers? N'oublie pas mon petit soulier. Petit Papa Noël, quand tu descendras du ciel avec des jouets par milliers, n'oublie pas mon petit soulier. Yow Papa Noël, soo jugee ci kaw asamaan andi junni fowukaay bul fàtte sama marakis. Yow Papa Noël, soo jugee ci kaw asamaan andi junni fowukaay bul fàtte sama marakis. Dina la xaar. ak daaw ngoon a mbooj mbaay bene matin sa mama daan way tayaani damee ya mbaay mbaay mo kusa ab sa njaay mbaay am ñoxor ab sa njaay mbaay yoro kuli ab sa njaay mbaay birama daali ab sa njaay mbaay gawlo man maa la bëgg daal gawlo gawlo xane waane nañu ma wee say maam waaye si la njaayee baayam Abdoulaye Daaro Mbaar Maajoor Daaro Mbaar Mata Daaro Mbaar jaaray seen jigéen ma jama yaasi ndaw mi ci doodo gawlo gawlo baa ngoon a biram jigéen baay yi duguleen gawlo yàlla sa jàmm yàgg yàlla sa jàmm yàgg gëm nañ ko incha allah. waaw mu ngoog daw na yaram car macha allah waaw ñu daal di rek continuer ak bien sûr
te yemu ca benn yoon dafa jël li nga xamante ni mooy doomu réew mi recruter leen ku ci nekk daa ciy gis sa bopp ba tax na bu ñu demee ci li nga xamante ni nag moom moo di ci rajo bi tubarikalla dañuy yéeg ci biir rajo bi ayca soxna si nuyu nañ la. delloo maa ngi leen di fay moom. xam bàyyi la mu nuyu la. waaw. d'accord ayca kii nag moom loolu gars yi naan sama client la parce que ci daagu leen la duggoon ayca léegi da ngay daal di jege fi bu baax ma waxtaan ak yow noo def chérie. maa ngi fi. naka waa Medina. maa ngi ci jàmm. ayca ban yëg-yëg nga am tey ñu jël cadeau jox sa doom. ah kontaan bu baax kontaan naa trop kañ. ndeysaan da bëggoon naa ko jënd cadeau te aw ma woon moyen pour jox ko ko. ndeysaan d'accord. mais ngeen defal ma ko moom duma def lu dul ñaanal leen gudd fan ak wér. ngeen koy def ay ati at. allahumma amiin waaw incha allah rajo bi jëm ca kanam. allahumma amiin merci beaucoup d'accord ayca léegi danga may jox sama bébé bi ayca bébé taxawal fii bu ko defee moom itamit ma daal di waxtaan ak moom bébé noo def. lan ngay ñaanal Tata Coumba Gawlo. yàlla moo am xaalis. amiin ak lan. kër. allahumma amiin ayca bébé kontaan nga. waaw ayca léegi boo demee nga nuyul ni sa papa dégg nga di la jox dig daje xam naa ne déwén lay doon incha allah. ayca merci beaucoup. Père Noël, peux-tu descendre du ciel avec des jouets par milliers? N'oublie pas mon petit soulier. sa bopp ayca mi ngi noonu xale bi nga jël si cadeau bi nan la tudd. Dieynaba Dia. Dieynaba Dia ñaata at la am. 3 ans. mbaa kontaan nga ci Coumba Gawlo initiative bi mu def. kontaan naa bu baax kontaan. lan ngay wax la diva. ah maa ngi leen ñaanal rek ngeen am gudd fan ak wér bu yaram. amiin. yàlla ko may jëkkër bu baax. amiin doole Cheikh Abdou Karim. kontaan naa trop sama. ndeysaan kontaan nañu. ayca bébé lan ngay ñaanal Tata Coumba Gawlo. muy wax kontaanoo. kontaan na trop sedd na. ayca merci beaucoup. ndeysaan toujours plaisir. merci. yéen a ngi nice. merci. ki ne waaw. aja mi ngi noonu. ayca nee naa leen nag li ñëpp doon xaar yegsi na kon nag fu mu ne nii yokk leen rajo yi tabarkàlla fépp fu nga xamante ni waaye mi ngi dégloo rek jàpp li nga xamante ni moo di 87.9 la première rajo des femmes des enfants et de la musique du ma def rek lu mooy ñu daal di dalal ki nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar damay bàyyi nag Kiné comme mooy bébé ci biir kër gi mu dalal ko ayca bébé Kiné dalal ko. d'accord noonu lay demee kon nag dañu koy wax bienvenue kon ni ma leen ko waxee woon sànq. luy naanu biir bu raamee ba ci ndom faxas ko day daal di jot te ki nga xamante ne mooy nday jimbi li yegsi na. kon ni ma ko faral di waxee bu war a demee këng waxi mag dem dañ caali. jël faaw mu am du munta ñàkk kon nag dañuy dalal ki nga xamante ne mooy notre maman Coumba Gawlo la diva. acca mi ngi noonu ndeysaan luy naaw a neex a sànni kooku moom moo di Coumba Gawlo on a immense plaisir lay doon toujours même immense plaisir rawatina ci ay woyam buñ koy déglu rawatina ci ay kàddoom yi rafet buñ koy déglu waaye nag gën a rawatina nag tey bi nga xamante ni tubaarikàlla ñun ñëpp ñoo toog nii macha allah Coumba Gawlo nuyu nañ la ziar la tatagal la maa ngi leen di fay Kiné ma fille merci ah maa ngi lay fay di leen nuyu yéen tamit di leen fay ci dalal bi merci à Adjumas merci Lala Aïcha ah di leen nuyu yéen ñëpp di nuyu équipe rajo Fem FM yëpp di nuyu seen ay kilifa yi ci bopp bi ba ci ñi mujj di nuyu vraiment animateurs yi di leen gërëm di leen sant aussi ci dalal bi ngeen ma dalal fii ci seen plateau rajo Fem FM 87.9. ndeysaan mais ci noonu it tamit tubaarikàlla lu ñuy fàng kenn du ko géex parce que it tamit ñu ci bari dañuy woote dañ naan Coumba naan Youssou Ndour bu jigéen te man am naa fu ma ko teg parce que it tamit nee naa ko ci jigéen ñi yow yaay la seule et unique femme bi nga xamante ne nii yaa nekk ci musique ba nekk ci au sommet yi te it tamit dawoo ci dara ba tax na it tamit nga sant lu mel nii. lan moo la motivé ba nga sant lu mel nii di ci liggéey ba pare recruter ci li nga xamante ni moo di sa doomu réew ak fi nga yegg ci musique lan moo la motivé bëgg a dugg ci. waaw li ma motivé lu bëri la. d'abord monde des médias dafa yàgg nekk loo xam ni man lu ma intéressé la. parce que communication yàlla daf ma ci may xam-xam bu bëree bëri. et puis ma gis ci ay progrès avant ndax dama teel a démarré man ci affaire média ndax boo amee fukki at ak ñeent defe naa âge bi Kiné am tey di wax ci média man âge boobu laa amoon ndax man bi may démarré way maa ngi am juróom-ñaari at. après 14 ans laa def Voix d'Or 86 gagné concours Voix d'Or bañ may woowee Voix d'Or donc defe naa ni dama teel a dugg ci média di dem di def ay interview Soleil di dem di def interview RTS à l'époque ñu koy wax ORTS ak yeneen di gis vraiment média de qualité. voilà may gis média de qualité dem maintenant ak expérience bi ak âge bi
ma dem ba gis ni léegi média quand même dafa dem bay dégradé. voilà dafa dem bay dégradé yenn exigence yi amatul ci communication yi. yenn exigence yi amatul ci programmation même musicale yi. yenn exigence yi amatul même ci écriture texte journalistique yi et tout ça mu nekk loo xam ne man pour man nga xam ne bien que du sama corps de métier. souffrance la ci man ndax man dama bëgg qualité. ak exigence bëgg qualité très bien. donc loolu bokk na ci fànn bi tax ma ne il faut ma ubbi un jour rajo. pour wane que la radio c'est du rêve, c'est du sérieux, c'est du professionnalisme. Voilà, que c'est différent quoi. Du ñëw rek ubbi sa micro di wax lu la neex di def lu la neex mais looy bind organiser ko la maintenant nag mën nga koo ak bu jamono ju nekk nag ak li mu àndal mën nga ci dugal humour dugal ci yeneen mais dafa war a rester toujours professionnel. Télévision aussi nekk loo xamante ni nii pour man rêve la lu ma neex la loolu yépp moo waral nag ma investir ci monde des médias muy benn fànn mais beneen fànn bi aussi dama seetlu ne paysage médiatique sénégalais amul média boo xamante ne ni mooy waxal jigéen ñi mooy waxal tout tànk yi mooy waxal carrément aada ak cosaan te man jigéen ñi seen mbir daf ma ñor parce que damay wër fu bëri ci Afrique di waxtaan ci àq ak yelleefu doomu aadama di ci ànd ak ay institution des Nations Unies ma gis ni fu ma ci dem tamit damay gis ni jigéen ñi dañuy souffrir lu bëri te dañu am jom dañu am dynamisme dañu am courage dañu am engagement mais taxawuñu leen taxawaay bi nga xamante ni nii moo ci war moo waral nag yooyu yëpp waral ma ne il faut kon ma ubbi médium boo xam ne jigéen ju am loo bëgg a wax fa nga koy waxe ci sa mbirum taar ci sa mbirum droit ci sa mbirum àq ak yelleef sa mbirum projet sa mbirum rêve foofu dinañ la déglu pour nga mën ko fa wax et puis ñu accompagner la ma constaté it ni xale yi dañu leen a xaw a laisser en rade li tubaab di wax laisser en rade maanaam dañ leen bàyyi ci gannaaw parents yi dañuy faral di démissionner nga gis xale bu am 14 ans ñu maye ko génne ko ci école bi dootul jàng wala xale boo xam ne musul dem école wala ngay dox léeg-léeg ci yenn quartier yi nga gis xale bu jigéen wala ku góor ku am 10 ans 8 ans di dox ba 10 heures ci guddi ci mbedd kooku lu ko fa fekk waajur bi moo ci am responsabilité voilà yooyu yëpp nag ma gis ne aussi tegit médias yi gisatuma ci ay xam-xam yu ñuy def pour di ko jàngal xale yi lu leen ni ay programme yu leen di jariñ di leen renseigner di leen informer yooyu yëpp taxit ma ne bokk na ci yeneen fànn yi tax ma ne kon dañu ubbi FM mu am côté éducation bi et enfin aada ak cosaan parce que xale yi tey mën nga leen a laaj ci histoire ku mel ni benn waykat bu mel ni Beyoncé wala Rihanna wala kenn dinañ la ci tontu mais boo leen ne wax leen ma kuy Yacine Mbuubu xamuñu ko boo leen ne wax leen ma kuy Njëmbat Mbooj xamuñu ko boo leen ne wax leen ma kuy Aline Sitoé Diatta xamuñu ko ak yeneen yooyu yëpp nag tax ma ne nañu ubbi ak musique bi aussi ñu xam suñu culture donc aada ak cosaan pour ñuy mën a wax fii nit ñi seen aada ak cosaan ndax boo xamee ki nga doon defe naa ne doo soxla di jëggaani Tata Coumba waa xam nga parce que nit ñëpp dañuy dugg man dama ci réew ba damay sonn parce que dañ naan moom mooy waykat bu góor bi nga xamante ni nii moo way ba yegg au sommet yi indi gratte bu ci nekk ci réew mi Coumba Gawlo ñëw teg tànkam fa Youssou Ndour tegoon tànkam macha allah moom tamit way ba yegg ci au sommet yi gratte bu ci nekk tamit nag wax dëgg yàlla muy indi ko ci réew mi moo lay wan ni réew mi saa bu ñu waxee man leen bu defaroo loxoom jugu ci ndax ni nga ko waddee ak ni nga ko fi capté moo rafet tubaarikàlla ci noonu ñëpp naan Youssou Ndour bu jigéen tey dana leer fii ndax nee naa la fi ne lépp di leeree avec Adjira Toto waaw xam nga dëgg la nag man ak Youssou dañu bokk bëri lu ñu bokk bu mbokk gi wéyee ndax moom sama doomu bàjjen la kon mun naa ni ñoo bokk lu bëri voilà sama jaam la man maay ab sangam donc li ñu boole dafa bëri teg ci ñu bokk jikko bi it ñu bokk gis-gis bi ñu bokk Pastef bi ndax ñun ñëpp ci famille modeste la ñu bokk ci askanu Ngawlo bi muy nit koo xam ne naw naa ko kon xam naa ci fànn yooyu rek la ñu gis ak ambition yi gis-gis yi mais yàlla mooy def loolu yàlla ndax yàlla lu mu sàkk ci jigéen rek sàkk na ko ci góor lu mu sàkk ci góor rek sàkk na ko ci jigéen looloo waral sax muy sàkk ay seex te it mën na sàkkit nit yo bañ a diamétralement opposé tamit day am waaye man defe naa ni li am solo rek li ñu war a retenir mooy wutuma pour nuroo diw wala nuru ma Samba wala ma Demba man damay liggéey rek pour nuru sama bopp pour rester moi-même voilà pour moi-même parce que defe naa ni voilà góor baax na jigéen baax na te sama papa bi mu may yar suma yaay yar na ma lu bëri contribuer na lu bëri suma yar mais mun naa ne sama papa moo ci gën a contribuer parce que man daf ma yar comme militaire te li ma doon yare mooy impossible existé wul jigéen doo yambar jigéen da ngay am fit je me rappelle bi ma tolee ni Kiné di way dama timidoon naka jekk man dama mës a nekk nit ku timide ba léegi dama introverti du ma artiste bu bëri cëfër quoi voilà dama tëju noonu laa mës a mel sama yar sama papa mooy téye sama loxo ni ma ñii ngay ragal duñu nit
teg la duñ la lekk duñ la naan loo leen di ragal aca amul fula aca fonce allez tu es une grande chanteuse donc yooyu may na ma fit ak may ma doole ba ma defe naa ni ci sama cursus loolu nekk na lu bëri loo xamante ni nii vraiment may na ma doole waaye li ñu mën a retenir rek mooy ñu sante ko suñu borom may gërëm aji sénégalais yi ndax defe naa ni ñëpp lépp ñoom la du man dëgg la léegi lu ñuy xaar ci Coumba Gawlo waaw li ñu xaar rek mooy ñu continuer rek di wéyal projet bi voilà ñu continuer di wéyal projet bi te defe naa ni projet bi seen projet la ndax rajo bi ni ma koy faral di waxee képp ci yéen rek man du sama yëf seen yëf la yéen parce que yéen a fiy liggéey man liggéeyu ma fi man dama am idée am sama as tuut rek daal dinaa investir waaw le dernier mot c'est vraiment maa ngi leen di dellu di remercier yéen équipe Fem FM yëpp di remercier équipe le groupe Go Média parce que c'est tout un groupe administration bi ba ci les techniciens de surface parce que fii ñëpp am solo di leen féliciter di leen encourager ci seen taxawaay di leen ñaax di leen wax ni ngeen gën a góorgóorlu gën a jàpp gën a liggéey parce que seul le travail paye leneen lu dul liggéey rek ay caaxaan la ci àdduna donc tey gis naa seen taxawaay ci seen cérémonie bi nga xam ne mën naa ni mooy seen première cérémonie mais du seen dernière cérémonie parce que am na yeneen ak yeneen yoo xam ne incha allah di ngeen ko def mais c'est très bien parce que gis naa des techniciens pensant à l'administration, aux animateurs, aux chefs des programmes, à la direction. Kenn ku ci nekk mi ngi daw gauche droite am na sax ñu indi leur propre moyen logistique ku ci mel ni l'équipe technique di leen féliciter Alassane à la tête avec Ibrahima et Mamadou Dieng gis naa seen taxawaay ñu ngi leen di gërëm di leen sant yéen ñëpp di leen féliciter parce que ku lim da ngay juum et j'ai envie de remercier tout le monde vous dire que daal bu ngeen ma gisee bu ngeen ma gisul xam naa li ngeen may gis du bëri ndax kenn du jiital di fakkatal comme da ngeen a am ay njiit waaye ngeen xam ne gis naa seen taxawaay seen Pastef waaye ngeen gën ko yokku ndax yoonu ndam gaawul te yoonu ndam moom parsemé d'embûches la ay fakkatal ay xeer ay dëkk ay lu nekk bu dee benn bu la laal nag nga daw defe naa ni da ngay recommencer rek daf lay laal nga jëm ko dindi sànni ni ko yow mii mënuloo ma dara avancé waat te loolu mooy conseil bi ma leen di jox fii ci groupe Go Média Fem FM bu loolu wéyee aussi may gërëm Sénégal yëpp di leen souhaiter mes vœux de bonnes et heureuses années di leen ñaanal atum jàmm atum bànneex atum mbégte di ñaanal seen auditrices ak auditeurs yi nga xam ne ñooy jël seen ay crédit téléphone di woote ci différentes émissions yi ak ñiy déglu it te woote wuñu fans yi nga xamante ni ñooy woote très souvent ci rajo bi maa ngi koy dégg di leen gërëm di leen sant di leen souhaiter une bonne et heureuse année di ñaan yàlla mu yokk jàmm Sénégal di ñaan yàlla mu yokk mbégte Sénégal di ñaan yàlla mu tàqal ñu wopp ji di coronavirus et puis may ñu dund ci yeneen perspective yoo xamante ni nii moo gën a naat incha allah. Tu descendras du ciel avec des